Assalamualaikum warahmatullahi. Vidéo bi de nang ko duggal sa favori ndax ding ko soxla waté republier ko ba ñepp jot ci wérde la bo xamné képp ku ci sax say mbir dina bax rek té wérde la bo xamné 7 minutes sa du ko mat fajar nga kay défé wala bu julégé ba paré bala ngay tëdd def ko waaw bu julégé wala bu julé fajar ba paré ngay jël sa kurus waaw commencé fatiha ak salatul fatiha nga def témèr astaghfirullah bo paré def 129 ya latif bo paré 129 ya latif nga tégat ci 308 ya razakh yalla nama yalla ubbi lay ñaan bi nga sax manam wird bi nga sax ci wallahi da ngay nekk ci jàmm rek do am aaju ba mu taxaw mukk ila yawmil khiyamati bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk mi ni mbokk yu bari dañ ma ko signaler na ci alerter yenn mbokk ahlu sunna yi ndax dañoo gis ni ñen ñi nga xam ci mbokk ahlu sunna yi su bari dañu foog ne ab sunnit la di wax lu muy joxe dafa authentique boo ko dégloo nag gis naa ni la ñu wax dëgg la demeewul noonu parce que mbokk mi day joxe ay ñaan ak wirdu yoo xam ni saxul fenn saxul du ci aaya du ci xadis ay wirdu yoo xam ne xaw ma fan la koy jëlee peut-être nag nu muy déguisé woo mooy tromper yenn mbokk yi déguisement ahlu sunna lay dafa lu mel noonu am na yu muy wax nag des fois mu dëpp ak sunna waaye lu ci bëri yu muy joxe ay lënt la saxul comme bii mu wax nii soo jullee ba pare xaw ma def salaatul fatih def 129 ya latif xaw ma 300 xaw ma yaa razaq yaa dina ubbil bunte wërsëg loolu wérul comme topp naa ay vidéo am benn ñaar ñett ba ñeent gis naa lu bëri lu muy wax ay lënt la waaw yu bëri yu muy joxe ay ñaan Sénégal moom joxe ñaan dafa yomb benn waaye toog këram rek yeewu rek joxe ay ñaanam te xam nañ ni ñoom lu leen di may visibilité mooy joxe ay ñaan waaw Sénégal lu mu soxla mooy nga naan ko ñaan bi soo ko defee say mbir day ubbeeku Sénégal loolu la gën a soxla ko nga koy wax ni nii ngay jaamoo yàlla ñoom ay ñaan moo leen intéressé waaw bañ nañ ko ba ñu gën am xaalis ci dëkk mooy ñi nga xam ne ñooy ñaanalaate neenooy dañuy ñaanalaate parce que loolu lañ gëm waaw ku gëm ay njibar rek da ngay gëm ay ñaan ku gëm ay njibar boo bëggee bàyyi njibar ay ñaan nga koy kal moo tax ku génn rek joxe say ñaan waaw ba ci yenn sax soi-disant ahlu sunna yi nga xam ne ñoom visibilité moo leen tax a jóg duñu xëy ba wax ci tawxiid duñu wax ci bidaa dañuy xëy rek naan la ñaan bii soo ko defee ñaan bii soo ko defee parce que moo leen di may visibilité parce que nit ñi loolu lañ bëgg ku leen di wax ñaan bii da lay boo ko defee da ngay tekkee da ngay am buntu wërsëg da ngay nàngam waaye lu mu fi joxe dara wéru ci benn mu ngi naan boo defee yaa razaq xaw ma 129 ya latif wala yaa razaq loolu du ñaan yaa razaq du ñaan yaa razaq dafa loo ci teg yaa razaq waaw yaa razaq yow miy wërsëgale arzuq nii wërsëgal ma wala mais ma nangam mais yaa razaq dangaa woo yàlla rek dangaa woo yàlla mais ñaanoo danga woo yàlla mais ñaanoo du jumla mu fii da mun a jëlal benn règle laa yushrau fi dhikri laa yushrau fi shari dhikrun aw du'a illa bi jumlatin mufida amul benn zikr wala ñaan bu sax ci charia lu dul dafa nekk ci phrase bu am sens boo ne yaa razaq 129 yaa razaq lu fi yow miy wërsëgale yow miy wërsëgale yow miy wërsëgale yow miy wërsëgale 129 après nga jug dem sa yow miy wërsëgale loo fa wax foofu ñaanoo yaa latif yaa latif yaa latif da nga woo yàlla rek mais après ñaanoo da nga ko woo 300 et quelque 129 et quelque mais après ñaanoo lu ci gën a garaaw mooy salaatul fatiha bu mu wax salaatul fatiha yonente bi jàngale wu ko yàlla jàngale wu ko waaw salaatul fatiha benn waaye bu ñuy wax cheikh moo toog na yonente bi daal ba mu faatoo ba 11e siècle moo jóge ci bàmmeelam ñoo jox ko yuru salaatul fatiha du diine waaw yonente bi wird ba mu jàngale ba muy dund loolay diine mais yonente bi faatu ba am 12 siècle benn waaye na yonente bi feeñu na maag ay trucage ak yu mel noonu loolu du ci jëlee diine comme ñi nga xam ne sunna moo leen ñor sunna bu jub xocc waa ji la muy joxe du sunna ñaane muy joxe loolu du sunna authentique waaw nit da ngay xam foo jëlee sa diine Ibnu Sirin neen inna hada al ilmu diin fanzuru amman taaxudu diinakum waaw diine xam-xam diine la da ngay xool ci ñan ngeen koy jëlee ci ñan waaw jamono jooju mu wax ahlul bidaay ñan moo di jëlee ci ahlul bidaay da ngeen di lëntal waaw comme mbokk bi lu bëri lu muy wax ci ay ñaan ak ay zikr dara saxu ci kii xaw ma fa la ko jëlee mais doo ko fekk ci benn téere bu authentique bu bàyyeekoo ci yonente bi wala ay saxaaba amul wallahu aalam